le marabout des défis koku moy serigne tierno baba ni borom segu ki nga xamne mom mo meun ci senegal ci mirum istikhara sa bu la xolale ba gis say sarax ba ligeyal la lu nekk yépp da fay daldi dañ yow mi bëgg am jëkkeur wala nga bëgg am borom kër mba nga nekk ci sa bir neegu sey bëgg ko ñak ba kenn du la ko yakal tawsil gaaw nga sét ci ko bo bëggé wërseuk bëgg ubbiku su fekké sa yaram dafa teju def nekk ci yow ciat japp la rap dugula wala jinné dawal gaaw nga sét ci ko ku bëgg tukki na mba nga bëgg am kayit té nekk bitim rew moma ci doy yow mi jaay sa terrain mu tawaja mba marchandise bo mëna yoré kay nga sét ci ko mu daldi lay défaral bayra yu doy wa serigne tierno amna ay jaaro mystique jaaro mystique yo xamne da fay yeungu ci ñaar ñu nane ko daf ak jalbu manam dalay mussel ba nopi di la mossal bi ci top itam mako tuddé le capo ci mbirum impuissance sexuelle serigne tierno mo ci mën kep kum ci geewandol manila yu mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey dawsel nga set ci ko soko setté doto gawa daanu muku té da kuy dindi ci yow bo mu set serigne tierno disponible na fep ci senegal fo tourner ci senegal serigne tierno maga fa jokol ak mom gaaw ci 00 221 77 805 08 38 ci Côte d'Ivoire nak so démé fekk ko fa ñom ñoo gëna xam kan moy Serigne Tierno jekol ak mom ci 225 059 602 87 92 ki moy Serigne Tierno babani borom segu le marabout des défis Génération 2.0 Génération 2.0 On est dans le bâtiment, donc un petit morceau, TRG Show, donc et collaboration là, Disney, mon vrai mashup là, même beat là, zoom on the beat, hein. Après compiler les dents, le grain, Gata,
Parce qu'il a eu l'intelligence aussi de prendre des professionnels, il y a des scènes, parce qu'il y a un RPDS, je pense à Baye Soleil, qui va faire la scénographie, je pense à Docteur, aussi qui seront là pour habiller la scène. Donc, Koutine, quand même, il me semble, voyez, par exemple, moi, ay xarlay yegal do ay xarlay parce que xam nga américain ay xarlay non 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 demandé mon modèle xam nga américain que trop parce que on est américain on est pas en Dubaï parce que tu veux dire que c'est mon dieu arabe. Xam nga sax man wax na ba affaire mu djum ngene non day kum ko ay maglu xam nga dou ko am parce que may mel bu neul ay kuy lay xam nga lo day gëna graw xam nga ni ay xat lu baax kuy mel wa am nga man je suis très provocateur wa si ta xam nga yoy ko niul bay ndax bay ci suñu dara ay xat bok may di xat graw mais est ce que dou lay ko gëna non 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 gis nga ñu I'm young I'm not old. I'm young. It's a new generation. I'm young. Young. I'm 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 young. I